asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ñaan ci daraja yi ku tedd ki ñu ngi ñaan ci yërmande borom bi ñu ngi ñaan ci barke alxuraan ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ak dal ci réew mi ñu ngi ñaan yàlla def dal ak jàmm ci réew mi ñu ngi ñaan yàlla def dal ak jàmm ci réew mi ñu ngi ñaan yàlla jox Sénégal ki gën ci moom élection yii ñuy dëgmal te war ko def ci février 2024 yàlla na yàlla def ki gën ci réew mi yàlla na ko yàlla jox ndam li yàlla bu ci benn gàllankoor am yàlla na yàlla seral lépp bi ci ndox mu sedd yàlla nañu am une alternance en douceur mu sedd guy coppi gi war a am daal bu dee yàlla na nag yi gën ci réew mi te mu am ci mu sedd guy yow yàlla yow mi nga xam ne yow rekk am yow rekk mën te yaay fal buur yàlla na nga defal Sénégal jàmm te jox ko njiit li gën ci moom lii daal mooy suma yéene ci réew mi yàlla na yàlla defal nit ñi seral xol yi génne naqar ak tiis ci dëndu nit ñi yàlla na yàlla def yërmande te wàcce ko Sénégal kon yàlla yow mi ñu yaakaar yàlla na nga dolli jàmm réewum Sénégal yàlla bu ñaanu mag ñi nuyul yow yàlla na nga wàcce réew mi wàcce yërmande ci réew mi ci darajay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi